maam booy xam naa ne li des ci sama àddina dootuma dégg mukk histoire bu dàq histoire bii di yaa dikkoon ëpp ko ay njariñ jàng naa ci bu baax a baax. déedéet sama doom bul wax loolu man ak yow sunu jotaay jeexagul am na bis bu nekk ci biir bis yi te bis boobu faaw mu agsi man ak yow dinañ dajewaat dinaa la fekk ci yeneen tolof-tolof yooyu ma lay fekk dinaa la ci nettali beneen histoire boo xam ne mooy gën a doy waar yaa dikkoon. jërëjëfe maam booy yàkkamti naa bis boobu lool ndax man ak yow sunu jotaay bëgguma mu jeex waaye maam yow yaay kan ba saa bu ma nekkee ci tolof-tolof nga ñëw gindi ma ak ay waxtaan yu am solo. sama doom saa bu nu dajewaatee dinañu gën a waxtaan ma wax la man maay kan man ak yow sunu dajewaat faaw mu amaat loolu nag jërul yàkkamti ndax léegi mu agsi 20 at dongu moo dox ci diggante bi 20 at dongu moo dox ci diggante bi 20 at dongu moo dox ci diggante bi. ginnaaw jamono soppeeku 20 at jàll na képp ku amoon 10 at am nga 40 at ku amoon 20 at am nga 40 at jamono soppeeku na bâtiment itam soppeeku na climat bi saase na waaye jëmmi nit ñi tam saase nañu. ci waxtu boobu góor gi nettali woon xale bi histoire yaa dikkoon toogoon ci benn baa jaaxle di dalal aw yaramam nes tuuti mu dégg ñaari xale yu jigéen yuy werante di xuloo benn xuloo bu metti góor gi may leen nopp di leen bàyyi xel dégg benn xale bu jigéen bi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru moroom ji. gis nga yow laay waxal na njëkk tey na mujj tey ñu dajee ci mbedd nga may xool ba may nuyu man ak yow séq ñu nuyoo jigéen gu ay gaaf gi nga doon sa moroom yu baax yépp ñoo ngi ci seen biir néegu sëy di jur ay doom yow 10 at ak juróom nga nekk ak sa jëkkër bañ la doo jur doom. ay mati bul ma tojal.